Cheikh Ibra digganteem ak moom dem naa dem ba diggante bi neexul ràññ xam dootoo ko xajale boo ci xamee dara ndax wax na ni liggéeyal na ko ba mu wax ko ni ko sëñ Mor de sama dënn bii dinaa la ko wàll waaw nee ma ne ko Faal dënn bi xëjut ci man mu dar ma nii fab loxoom teg ko ci sama ginnaaw teg ko ci dëndam ni ma wàll naa la ko nag waaw loola nag dinaa la jox ci fiir de sëñ dem na bi muy waaj tëddul bopp waaye dënn bi bu ko dikkalee kaani gu sew gii lay wut def ko ci paxam yàq potax bi rek di ko tux ngir dënn ba waaw kon nag xam nga ni loolu kon kon firnde dikk na ci muy di ko tux ngir loolu kon xam gi mu xam Cheikh Ibra nag yaakaar naa ni ñu bari du ko ci fekk ndax moom waxoon na ma ne bi may dikkee ci Cheikh Ibra daa fekk mbooloo toog mu ne may leen bu gàtt bii mais loolu la ko luddi woon waaw may leen bu gàtt bii ne mbooloo mi xaw a def nii ma dikk sukk wax ak moom ne bi ma waxee ak moom ngir nii damay jébbul si te it damay fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci moom mais mu ne ko waaw yow day maa la jur dama laa dénkaani woon rek ba bari na ci waa kër gi ñu mag ñii fi xalif yi fi nekk ñoo xam ne Faal rek lañ koy fayee nag waaw diggante ak Cheikh Ibra moom loolu la dëcc Faal rek la ñu wax ko sëñ Mamoul loolu dem na ko ba ku muy topp ci waa kër Cheikh Ibra ku dikk rek mu doon sëb taalibe bi ginnaaw bu ko Cheikh Ibra gërëmee ba noppi nag ànd nag sëñ Abdou Sakor ñetteet mel ni day tëdd bi waat tëdd yi ba sëñ Abdou Sakor ni ko xamal ko ni nag sa ñaq bi kenn mënatu koo lekk kenn ci yoon mënu koo lekk waaw keroog bi sëñ Abdou Sakor wàcceeb liggéey man maak sëñ Maxtaar Jaw dogg leen la man tey dama lay wax dëgg de dogg leen bàyyi mor ba teg ko ci lal ak mbàjj waaw ba ñu noddee kii li tax xam nañ li xam ne Cheikh Ibra dara de ba ñu noddee suba nodd gu njëkk gi lan ni moom Malick noonu noo ngi def nii ci kanamam nii ndax booba ñun ku dem rek lañu xam def ni dem na rek def nañ ko ndox ak lépp di ki indi teg ci kaw lal bi waaw ay yéeme na kay mu noonu nag nu def nii maag sëñ Matar rek lan nii rek lañ def ci kanam lal bi bi ñu ko defee bu ñu nodd mu ne Malick ma ne Mbàkke mu ne ma jox ma sama yére waaw mu daal di génn ni ma daal di ko jox yére yi mu sol ñu xëy dem ci mbir mii la ci sëñ Abdou Sakor waaw ba ñu demee mu bon na del siwaat yi ci kër gi mu ne nun ndey yéen xanaa da ngeen amam ngi axli ci man de waaw mu ne dama sëñ Abdou Sakor moom laa àndaloon waaw damaa dem nag ba ci biir mu wàññi ma la ca des nag moom sëñ membre waaw Baye Malick waaw yow mi noonu Baye Tomb Baye Mor waaw moom noonu mu mel lu ko melal melo wi day xam nga ginnaaw Cheikh Ibra li mu ko jëkk a wax maa la jur dama laa dénkaane foofu aw meloo nga fi dégg nga la ca des melo loo xam naa doy na kii ma ndax nee na sa borom Cheikh Ibra ko ne sa borom Cheikh Ibra moo ko ne sa borom xalima gi muy bindee nit gi muy bindee doomu aadama ba mu ko joxee ne ma bindee doomu aadama yow mii laa ci jëkk bind waaye sëñ bi waaw xam nga Mamour moo tax mu daan wax kon Cheikh Ibrahima bind waaw moo tax Cheikh Ibrahima bind te loolu dara dinju ci nag dara boo melo mii sax boo ko xoolee dëgg-dëgg xam ne du melo nit diggante moom xasida
waaye ndax dégg naa moom xasida bu doon dox la moom bàyyi ko. xasida nooru daari ni mii amul ci ndend Jaalibatul Maraaxib du génn ko ma njote siyaan gu sëñ Murtala junni ci benn toogaay junni nee na ma it yëkkati nañ ma juróom-ñaari mètre yoo xam ne laalu ma suuf waaw baax Mamour sa maam jooju du moroom nag du moroom keroog ba sëñ ba ñuy sëñ Abdou Sakor keroog ba mu yéegee ci bii boobu ba ñuy wax naan dañuy ñaan googu ñaan saraxal nangam daa dikk daa di ko taal wax kaay bi mbooloo maa ngi fees dellu kër gi fi ne mu daal ni taxuwuma digal de ko daaru fit la nag ëpp na fitu nit sax taxuwuma mu ñetti yoon mu ne fa Cheikh Ibra jëkk xam naa ko xamal na ma ko fa muy mujj xamal na ma ko waaw taxuma foofu mbooloo mi nag daal di wuti sëñ Fallou nii te fekk kat waxoon na ni ba ma koy wàññi ca dem ga nga xam ne ñoo àndoon di dem ba ma koy wàññi dem demal taxawu njaboot ga waaw demal taxawu njaboot ga loolu nag bi mu amee man ak ku ñu wax Moustapha Samb yal na yàlla dolli seen leer am na keneen ku ñu ñetteel ci biir mbooloo mi ma xam ne mbooloo mi wax ji xaw naa diis ma dikk ne ko dama bëggoon nga ñëw yenn kër Mbay Mbeng yow xam Mbay kër waaw kay bu ma ko waxee loolu nag mu xaw maa topp ci loolu nu dem waaye la mu fa def keroog xam naa ni ba tey jii gisatuma jotaay bu ko def ba mu demee ren rapp nii ci ker googu jógu fa ba jant so waaw ba jant so foofu place bii mu nekk sax tey place bii mu def ci këram place boobu foofu garab gu nekkoon kon yow kon Mamour yow waaw. ëppoon ci ay dénkaaneem mu ne. dénkaane nag. waaw surtout nag ci xasida sax dégg naa daan na ko jàng daan na ko faral di ànd ak yu bëri ñu ko daan. moom daal li ci nekk ci xasida ci moom nag moom sëñ Mor ku géeju la nag waaw xam fànn yëpp loo ko wax mu tontu la mën naa doon nag nga gis Baye Fall waaye foo dugg rek mu tontu la waaw foo dugg rek mu tontu la xasida nag xasida nooru daal nii bii mat ak salawaat lay boole ak Jaalibatul Maraaxib waaw te yii ginnaaw waaw miin naa ko ci moom de miin naa ko ci moom bu baax xam naa de lii ma la wax ci Maraaxib de moom xam nga dara ngi ci xam nga wax di jàng Maraaxib junni yoon bay noppi ñu yëkkati la juróom-ñaari mètre meneen mbir la nag meneen mbir la kon Maraaxib moom dégg naa it fii salli wa salliman yaa fataaw waaw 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 ma siftu fi dara nii mu ne foofu saa su ma fay demee ci ñaari bayit yooyu bu ma jàngee xasida gi bi ñaari bayit loolu laaj sa borom lu ma ko laaj mu def ko waaw waxal salli wa salliman yaa fataahu ala lazi sumaatoo miftaahu wa alihi wa sabi wa turini ma siftu fii daarini doona darani waaw mu wax nii nag bu ma ko jàngee ba yegg fa bayit yooyu baamu ko lu ma laaj sama borom mu def ko am na ci nag loo xam ne xam naa dinaa ci yegg ndax di nga ndaw da nga xam nga da ngeen a bokk ci biir wax ay nit dikkal na ko di sant ngir lu mu leen ñaanal ñu ne ko am na lépp dafa am mu daal di ne yëge leen nag Rasulullaahi tax yàlla bindi lépp xam nga loolu waxee na bu baax nag waxee na bu baax la de yaadu mu ne du dindi say wax du dindi say wax waaw
sëñ bi waaw ne du moom Rasulullaay ne du dindi say wax waaw cër la te it loolu mu daan def nii day ñaanle léeg-léeg mu bindal nit dara de waaye léeg-léeg mu wax ko wax boo xam ne day moom loo xam bi du ma ko wax ci rajo bi sax waaw te ba demee faju waaw te xanaa mun na te noo bàyyi buñ dem loolu la boole woon ak moom. man de sama booleeg moom amoon na ba ma nekkee ci daara ji amoon na lu ma xemmem ci gaa yu baax yi may giseel xemmem toof boobu nag mu mel ni dugg naa ci di gëstu mbokk la ci sama baay nag ñoo bokk waaw may gëstu nag loolu di ko gëstu ba dinaa toog guddi 16641 def naa ko ay at waaye xam naa booba nag dem ba mel ni dama am gëlëmte koo xam ni lii xaw ma fu mu jëm xaw ma daal lu mu résultat de xamu ci dara booba nag sama xol bu ma doon ñeewanti dafa mel ni ñeewanti naa sama bopp xamatuma ci sama bopp dara loolu ndongali daanaka ndof la guddi googa laa gisee sëñ Mor waaw laa gisee sëñ Mor waaye sëñ Mor nag lu la waay mën a wax gouvernement bii du ci ku ndaw de déedéet ndax ab avion moo génne ci asamaan si wàcc suuf mu wàcc waaw nit mu wàcc bagage bi mu yor dox topp ci moom lii sax mu wax dëgg fii mu ne yaa ma def nii waaye mu ko war waaw bagage bi dox topp ci moom dox nañ nag la met li mel ni ñaari loo muy dox di ñëw ci ñun waaye mbooloo nga fi mu bari nag ci bi mu jëm si ñuy tàcc waaw kon kilifa la de waaw ñuy tàcc di tàcc bu muy dikk ñu daal di def géew boo xam ne bu rong la mu dugg nag ci biir géew bi di joxe loxo déggal de ba mu demee ba joxe loxo ba xam naa xëy na sama loxoom nag duggante na mu téye sama loxo indi ci digg géew bi door a wax la mu wax daal dellu wàcc fa bagage ba dellu ci avion mu dem loolu la kon boole kaa ngoog waaye bés bi nag foofu it danaa leen wax nit koo xam ne dafa jàpp da nekk waal may ma ndox ñu may ko ndox baaxir toob mu ngi fi gëdëg yi ak sëñ Maxtaar Jaw ak man ak keneen mu ni jàpp man jox ma ndox ma jàpp li bëtut nag waaw jox ko ndox mu jàpp mu daay toog ci lal bi waaw moo jàpp bopp def ma jàppee ba noppi daal ni jox ma yëkkati jàppal sama loxo nii jàpp loxo mu yëkkati ko mu daal taxaw ne bàyyil ñu bàyyi mu ne taxaw Sidna Ababacar ci lislaam mu ngi nii mu ñu bàyyi mu toog ñu defaat mu ne taxaw Sidna Omar mu ngi nii ci lislaam ñu jàppaat bàyyi mu toog mu ne taxaw Sidna Ousmane mu ngi nii ci lislaam ñu defaat mu toog ñu taxawaat Sidna Aliyu karamallahu wajhahu bàyyi leen ci lislaam waaye yooyu taxawaay moo kon Cheikh Ibra nag kon waaw xam nga waaw seetal loolu kooko def noonu kooku nag seetal ko waaw daal di tàggatoo boobu nag mu ne ma tey la lan ma ne ko altine li tax bis bi laay bëgg laal waaye daal ma ne ko tey leen altine mu ne ma nu mu toll ci weer bi ma ne ko sori na de ndax damaa defee ni suba di xëy mu ni talaata ma ne ko waaw mu ne boobu bis ko rafet na kaay ma déy la foofa nag la ma déyee ba ne bu subaa ci talaata ji ca tisbaar nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra waaw xam nga kon bis bi te looloo tax ma jàpp ko suba ci talaata ji nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra xam ne moo ànd ak nodd gi kooku baax na nag ndongo na amiin amiin
amiin amiin amiin